yow mi say mbir dëgër ba lépp loo yaakaar mu tas wala yow mi di wéyale xeetu jàngoro bu la sonal trop wala nga nekk sa biir néegu sëy te bëgg a am doom mbaa sax nga bëgg a déggoo ak sa borom kër wala sax da ngay jàng te bëgg a am bac mbaa ngay tukki te bëgg a am visa wala sax nga soxla ay cangat pour ubbeeku mbaa muslaay gaaw di daan ak Serigne Malick borom àll bi ci numéro yi di affiché ci kàttanu yàlla ak mbaaxam maa ngi leen dimbali ci bépp problème bu ngeen am Serigne Malick borom àll bi daal mooy ndimbalu askan wi yaa ngeen jot a am. xam nga des fois y a des hauts et des bas bi ma nekkee si affaire yi gàllankoor yi nii am naa ci victoire am naa si défaite ñàkk naa si làmb ñu jël fi benn booy naan ko jaaral foofu mooy jaarukaay bi. waaw bi mu ñëwee dafa daj. waaw xam nga mu demee waat nii. waaw ñuy jéem a am booy yoo xam ne nañ naan leen dem leen jaar si Tapha Mbeur. mais kan ngay waxal Tapha kan ngay waxal foofu mooy yoon bi. kan ngay waaw waxal mais acca yàlla xam na ni booy bu si jaar di nga xam lan la fi li ma lay bañal rek mooy ngay jaar faw dof bi di yeewoo boo fay jaar fekk dof bi yeew di nga tourné jaarat sa yoon daw du ma jaarukaayu kenn te maa leen gën a nekk booy bi may metti ñoom metti wuñu bi may metti ñoom ñu ngi hésité est-ce que dinaa bëri arène léegi wala du ma bëri arène man ma ñëw dugg xuus xàlli yoon bi booy yi yëpp maa nekkoon seen Mouhamed Ndao Tyson lu leer laa lay wax bu dee ay petite open press maa ko njëkk a def ci booy yi. waaw lu leer laa lay wax. loolu dëgg la. ñëw osé ñëw wan booy yi que ne affaire bi du ay mbër mu ndaw ak mbër mu mag ni da ngay gëm sa bopp yàlla fekk si la. tey ñi may geer nii sax teel a osé moo tax ñuy siisu si man. parce que Tapha Mbeur dafa teel a osé ba pare borom xel la day xalaat te xoolal du fisu kenn daa gëm boppam daa gëm ne li muy war a am yàllaa ko koy jox li muy ñàkk yàllaa ko koy xañ. loolu ba mu ko defee si boppam la bàyyi tiit ba ma xamee ni wërsëg ak dee nit yoru ko yàllaa ko yor ci laa bàyyi tiit gaan. mais sa digganteeg Diop de dañ koy dox wala. c'est que Diop de maa ngi koy dégg booy dafa bari wax. ay Tapha Mbeur moo lañ doon dox suñu combat muy dawa yow Tapha Mbeur bi muy métti da ngaa métti nga naan ay daw yow est-ce que nit nga. combat bi woo nañ ma fi. Aziz Ndiaye moo fi njëkk a woo. wax ma combat bi ma ne ko su ngeen paree man pare naa parce que fii du jaarukaayu kenn xam nga bu dee moom dafa yaakaar ni fii la ndox mi seddee acca. waaw par la suite la Aziz Ndiaye woowaat ma ne ma booy bi dafa jël avance Fallou Ndiaye. dem naa ba si biir Fallou Ndiaye woo na ma mais jubóowuñ li mu fay si prix dafa ndaw. parce que tamit nag fii man aw ma jàppale. am na combat yoo xam te ne lii boo jëlee arène nationale da ngay tëj rap fermé. parce que booy bi dama ko war a corriger dama ko war a wan li ma wanoon ay moromam. lamb yi ma jugee bu dee si nga basé wu yaakaar ni Tapha Mbeur la booy combat yi ma jugee kooku du Tapha Mbeur de lu leer laa lay wax yow sax ak say mbokk xam ngeen ni Tapha Mbeur boobu du Tapha Mbeur bu baax. mais sant yàlla boo def loo ba basé wu si loolu di nga juum Fallou Ndiaye bu dee combat bi ñor na ko na génnee xaalis mu fay ko ñu bëre su boobaa di nga xam nan la ak naka la yow ak ñi lay ñaax ak di la jéem a xamb ñi lay ñaax ngir nga bañ a lekk ñax ñoo la gën a xam ne ñax amul yax fi dof bi di yeewoo fa nga ko cuqee bul basé wu samay lamb yi passé dama lay wax loolu nag parce que booy da ngaa commencé bëri wax xaw ma Diop 2 xaw ma Diop 0 bu dee soow nga yor ñu ngeeg caakiri bu doy te ñun dañuy naan nëtëri yoroo soow am nëtëri nga yor c'est que xam nga lan la booy. lamb des fois dañuy jékki-jékki xaw a am buñ favoriser si ay mbir xam nga ni ma la. loolu kese moo tax muy rëbbi nii de mais nag sëñ Fallou boo bëree Tapha Mbeur ba pare si ngay comprendre waaw bul basé wu si sama lamb yi ma jógee. mooy Fallou Ndiaye moo dox combat bi. te Fallou Ndiaye li mu fay moo baaxagul man rejeté wu ma ko de. donte maa ngi doon xool leneen nag. waaw mais comme li amateurs yi bëgg maa ngi gis ñi def ay affiche ak coow laa ngi bareeg nangam ak sangam ñun ay nitu lamb lañ. lamb combat bi nit ñi bëgg la ñuy joxe comme boobu lañ bëgg promoteur bu ñëw ñu déggoo si prix ñu bëre combat bi. mais yow Tapha est-ce que antan nga mbambu Boy Diop ak mbooloo bi muy drainer ful bi. booy man man dispensaire yëmbal laa juddoo. barke alxuraani karim dispensaire yëmbal man sama kër maam mi ngi caaray foofu Cerno Njaay mbeddu gaynde fa laa juddoo sama yaay fa la juddoo sama yaay moo jugee foofu ñëw sëy si parcelle te man damaa juddu foofu ba pare mu doog a ñëw
est-ce que yaa ngi dégg moom bu dee dof maa ko gën a dof lu ko dalee Pikine Caaroy Yëmbal Malika déggoo ma de ba Mbëbës ba may nekk liital man gis nga mbedu gaynde Caaroy ñu fa dëkk ñi xam dispensaire Ndour man fa laa xarafee jongal dispensaire Ndour kon moom mu xam ni ay moom ak ay nangam ak sàngam moom benn localité la def dañoo def ay localité gën ko undu ba pare gën ko kilin yaa ngi dégg dundu ma ak moom sax ay mbamb mais pour xamal ko ne rek man banlieue bi maam ñun ci lañ juddoo man dispensaire Yëmbal foofu mu dëkk dispensaire Yëmbal laa juddoo billahi lazi barki alquranu karim sama kër maam titre foncier mi ngi foofu Caaroy Cerno Njaay sini kër ba ma juddoo Alaaji Moustapha Gueye lañ ma tuddee maa ngi foofu chaque week-end moom bu laajtee waa Igri Dawlet ñoo bokk benn koñ ñoom Fëyel ñoom Pandama Fëyel moo tuddoon Boy Naar frontière menn te mun paralysé léegi suñu koñ jey génn koñu Bébé Saloum école Madi Ndiaye génn dem koñu ñoom frontière jéggi tali ci kaw moom bu déggee li may wax ak waa Jëmbal ak waa Caaroy dinañ xam bu baax li may wax xam nañ ne école Madi Ndiaye foofu samay rakk yaay fa lañ doon jàngee booy bi lépp lu muy maam ñun waaw jarul wax ji di bari quoi su dee dëgg la promoteur yi nañ ko taxawal suba ma lekk avance bi parce que booy dañ ma commencé yab quoi si benn côté te booy seen morom laa demee masuñu ma yab billaahi booy bu ma si yab léegi la ndax xam nga parce que man si coow yi ma duggoon situation yi ma nekkoon ñoom nekkuñu si instant yooyu ñoo ma gënoon stable ñoo ma gënoon nekk si jàmm yooyu ma doon dund nag àndul woon ak yu bëri ma muñee ko yàlla mais warul tax booy di ma si yab man combat bi ma jógee bi ma koy jël situation kër moo dama jël ko bi ma ko jëlee man ma entraîné fii ndax boobu coow politique bi tàng na ma dem Maroc bi ma ñibbisee jeexal naa tàkk ma bëre ko ay circonstances yi méttee métti gars yi naan dañ ko jox ay millions kañ a tool ko du dëgg yoruma dërëm sama jour combat nekk naa ba si sama gaa ba si jumukaay bi di yónnee booy yi Maurice du ma bàyyi fenn ak ñoom Bébé Sarr 30 000 pour ñu luyee car booy ay circonstances moo tax ñu ñëw yab ma léegi amul kenn ku sañ a taxaw fii ne Tapha Mbeur maa koy fayal Sall maa defal sam bopp lépp di dund ay affaire booy bëgg ma si jaaree yab ma yërëm tuluwuma ndax yàlla laa yaakaar ndimbal yàlla rek a ko yor mais cat dina jiitu nit ndax da ngay gis gars yi naan Tapha Mbeur ñàkkul dara Tapha Mbeur namul dara te Tapha Mbeur gën a waaw xam nga am na looy laawaade sax xam na day mel ni da nga waaw si du ma nangu di xam nga di këlëm si yéen yi mais yàlla baax na quoi man ay Modou Anta bu Thiès samay combat la mais bu dul Boy Diop waaw combat ama neex ñaabu ndaw instant yi dégg naa dafa blessé mais dañ ma remplacer combat bi ñu jox la am yooyu mooy samay làmb mais Boy Diop de làmmiñ bu rëy donc moo tax ma bëgg ko jël ak taxaw naan Tapha Mbeur dox nañ suñu combat mu daw ak dafa yàqu affaire yàq der yooyu quoi teew booy bi may métti woo xam nga yaa ngi comprendre li ma mais man am na combat yu ma doon ciblé yooyu laa doon xaar su boobaa nag ma won leen que ni dafa am si situation yu ma nekkoon génn naa si mais dama pare pour lancer combat yooyu dégg booy bi di këllam rek ay dama yor soow ak mel ni nit ñi yoruñ càkkiri ay dama yor soow ak maa fi yor slogan soow ak yow ba may wax yow samay wax ba ma koy wax yow da ngaa xam luy ay slogan yow da nga xam slogan man samay asbaab ak samay baabul maftox yow amoo ko samay terme yow su ma la ko waxee nga tëx li may gulaare bu ma ko gulloo nga tëx yow mais dafa mel ni que turu Boy Diop da lay déranger du ma déranger sama nawle la li mu bëgg laa bëgg mooy teral si yaayam jëndal yaayam kër man sama yaay laa bëgg a jëndal kër ak sama papa loolu mu bëgg laa bëgg ma koy ñaanal yàlla na ko koy yàlla defal xëy na dafa nekk làmb rek làmb xam nga tey moom bu taxawee naa Tapha Mbeur dafa daw du ma ko wan xar kanam boo xam ne daf ma siy yabee parce que booyoo duñ ma mës a yab mais jàppalu ma ko dara parce que nit ko am jom la nit ko am jom la nit ku bëgg a teral ay waajuram la ma nekk nit ku bëgg a teral samay waajur mu am famille bu ne si ginnaaw ma am samay rak ma ne ni muy jàppalee famille am laay jàppale sama famille kon nañu promoteurs yi joxaat gëdd tey ñu génnee xaalis fay ñu
dañuy fay grand yi nga xamante ni loo xamante ni maanaam ñun suñu combat yi sax moo koy dàq xam nga li ma la. waaw lamb moo war a dépasser niveau yooyu. am na kase yoo xam ne da nga koy wax nit ñi sax nit ñi dañuy jàpp seen gémmiñ ñi. loolu ça suffit sinon ñu seeti leneen. mais bu dul Modou Anta tamit ndax yeneen booy yi nga xam ne am nañ mbamba am coow yooyu buñ la si joxee di nga si jël. man instant nii. li Ama Baldé woote rek xam laa si. yaa ngi dégg sabaru bukki bu bëy ñëwee fàddal su ginaar ñëwee fàddal su nag ñëwee fàddal li Ama Baldé woote laa woote man taamu ma adversaire buñ ma wooyee fay ma lu ma jaral adversaire bu mënti doon damay fàdd. li Ama woote rek laa woote man maay rakku Ama Baldé. sabaru bukki lu ñëw fàddal nañ la fay lu ko jar kase. ku si mel ni jamono tool ku si mel ni Siteu bu Ngor tamit gars yi ñu ngi wax seen diggante yéen ñaar. waaw lamb moo dépassé ay kii mooy kii wala kii mooy kële ak kum si mënti doon muy Siteu bu Fandé nag Siteu bu Diourbel ak Siteu bu Ngor ak Siteu bu Trawo si yem man tollatuma si lamb xale laa. barki alxuraani karim booy bu ndaw laa tollaguma fenn si lamb damay doog a dugg si. teel a osé moo ma jox lii ak xam nga teel a dooj. teel a yëngal. mais maguma benn booy raw ma benn booy promoteur bu ma woo ak mbër bu mu mënti doon. je suis bien clair promoteur bu ma mënti woo ak mbër bu mu mënti doon suñ juboowee damay jël avance bi dem bëre. parce que man la Tapha Mbeur bëre mooy sama métier. dama bëgg a teral sama yaay dama bëgg a teral sama baab donc du ma fi toog di xaar.